lu baax ci bés bi nga xam ne bés bi yëpp bési mbégte la kenn xamul lu ñu béglee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon keroog ba maa ngi Xaybar yi ñëwee mi ne lan laay bégee xaw ma ndax maa ngi Xaybar yi laay bégee xaw ma ndax seet bi ñu may indil laay bégee xaw ma ndax dellu si gi Jaafar dellu si moom laay bégee waaye ñun itam tey kenn xamul lu ñu bégee ngir mbégte yu bëri ndax tey la ziyaari Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu taalibe yëpp jugee fu nekk ñëw waaye tey la suñ waajur wu tedd Mawlana Cheikh Aboubacar ibnu Cheikh Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci Baye Mbaye Niass mu ñëw tey ci gannaaw diir bu yàgg ndax doomu Cheikh Ibrahima Niass dañ koy bégee dañ koy kontaanee ndax meññiti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu gëj fi lu jege ñaari at lu bëgg a jege ñaari at moo tax taalib yëpp dañ ko namoon li tax nag ñi namoon Baye Mbaye Niass ngir mbaaxam ngir nekk gi nekk doomi Baye ngir tabeem ngir teraangaam ngir mën a yëkkati nit koo xam ne ku diis la ci yàlla ndax doomi Baye du caaxaan ku diis la ci yàlla waaye dafa oyofal boppam ba mën a ànd ak jaami yàlla bu nekk kum mën a doon rek Cheikh Baye Mbaye Niass ànd na ak yow mën naa nekk ak yow muy xale muy mag moo tax ñëpp ko bëgg mooy sëriñ yi ndaw yi mooy sëriñ yi jeunesse ndax ñëpp ko bëgg moo tax tey ñëpp kontaan nañ ci ñëwam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ba Jaafar ñëwee gannaaw bu yàgg mu soog a ñëw yonent bi bég ci ñëw gim ñëw ba na xaw ma sax li may bégee waaye tey tamit ñun bég nañ ba suñ sang ñëwee suñ doomi sang muy Cheikh Baye Mbaye ñu koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàlla yàggal tey bég nañ yëg nañ ak mbégte te ni ma ko yëgee noonu la ko taalib yëpp yëgee ñi teew ak ñi fàddu ñëpp ko bég ndax Cheikh Aboubacar ñëpp ko bëgg ñëpp ko foog ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko ñiy gërëm mboolem ay taalib waaye rawatina Seydina Omar Niang mi gis nañ taxawaay bi mu ci taxaw soññu temps léegi rek moo ma ko nuyee dama ne ko am nga ndam ndax li nga bëggaloon sa sëriñ macha allah loolu am na tey mbooloo mi génn nañ la ko dalee ci aéroport ba Medina Baye ba ci xabru Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ay mbokkam ay taalibeem ay doomam ay doomi baayam ñëpp génn nañ macha allah pour wane ne kii di ñëw doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la waaye Baye Niass moo ñëw dëgg kontaan nañ ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu bég nañ daal kontaan nañ rawatina tey jii di ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon tey daneen am ziyaada daneen am siyaadatu waaye tey Baye bég na Baye kontaan na ndax kim tuddee rasu sax bi muy Aboubacar kooku moo ñëw tey gannaaw lu bëgg a jege ñaari at moo ñëw tey moo tax taalib yëpp bég nañ ñu ngi sant yàlla ci ñëw gi yàlla na yàlla guddal fanam yàlla yàggal ko fi ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima di ñaanal xalifa bi yàlla na nga xam ne mooy sëriñ mboolem taalibe yi ñu ngi koy ñaanal yàlla ci bési tey bi yàlla na yàlla guddal fanam may ko ak imaamul akbar ak mboolem kilifaay xadara bi yàlla na leen fi yàlla yàggal ci barke Baye wasalaamaaleykum